Assalamualaikum warahmatullah soxna si ñu ngi lay nuyu. waaleykum salaam. tur bi naka la. Kodou Sow. soxna Kodou lan nga doon témoin ci Haj Mouhamed Doucouré wala Adama Doucouré. waaw boo doon témoin si moom dama amoon feebar bu yàgg si moom. dem naa fu ne nag faju naa fu ne. mais daal wax dëgg yàlla li ma boolee ak moom. li ma demee ci moom li ma gis si moom daal wax dëgg yàlla lu ma doy la. ndaxte alxuraan laa ma njëkk a gis. loolu rek. tax na ma sawar pour ma toog fa daal. alquran nga doon fajoo ci moom alquran la doon faje di la doon jox téere ngay takk wala ngay diw saafara wala danga doon turu ay garab noo ko doon def. waaw bu ma ñëwee dafa ne ma naa jënd ndoxu kireen bi. yaa ko jëndal sa bopp. maa ko jëndal sama bopp. daa jëkk sama kanam. jël kaamilu alxuraan bi di ñaan. di ci ëff. loolu moom alquran rek la du ci doon jàng. waaw alxuraan rek du ay jat nga yaakaar. léegi amul jàpp. gis nañu nga sëgg muy jàng après mu am lu génn di wax ak di ko tontu yaakaar naa loolu am na loo ci yëgul mais bi nga paree naka nga sentiré sa yaram après. waaw sama yaram après bi ma paree dama ci sentir ba. ba ma dala fajoo ak léegi de wax dëgg yàlla li ma yëg ci moom moom yëgu ma ko fenn. léegi lan ngay wax mbokk yi lay seetaan ak di la bàyyi xel. li ma leen di wax daal képp ku ci am feebar. feebar kenn du ko nëbb. feebaru rab surtout walla feebaru seytaane walla yu mel noonu nga koy sentir ci yaram. waaw feebaru rab wala seytaane. képp ku ko am daal demal nga seeti ko. incha allah bu fekkee bu jullit rek nga bëgg. mi ngi foofu. affaire bi amul benn xarab. moom bañ na ko sax boobu boo yegsee danaa la loo takk da nga tekki. ah bon da ngay tekki bu doon jaaro walla lam buñ la sarax loo nag. kay tekki. parce que man mii jaar naa foofu ak moom. gisoon naa nga takk benn jaaro def ci or ñu ne la nga def ci or pour sarax la. waaw. jaaro bi yàgg naa ko takk mais bi ma ñëwee rek moom dama ne ma naa ko tekki. parce que tant que maa ngi ko takk rek dina bi day gën a am doole. day am doole maanaam da lay mën a repérer xam nga xam foo ne. waaw day xam fu ma nekk. moom loolu la la wax. waaw loolu la parce que dégg naa boobu jaaro boobu am na nu mu demee woon ci yow jaaro xaalis la woon nga am foo demoon daje kenn mu ne la. mu ne ma na lay fexe fekk jaaro man xaalis kese la woon amul woon or. léegi maa ngi tase ak benn waay. ñu ngi ci biir néeg sax parce que affaire moom ni mu demee sax dafa kéemtaane. ci néegu biir la ma fekk woo ma. ma génn mu ne ma sa jaar bi fexeel nga def ci or. léegi nag affaire bi jaaxal ma yóbbu ko ci ki ma ko defaroon. ma ne damaa bëgg nga defal ma ci or mu ne ma doo ci fay sax xaaral ma defal ma ko. doo ci fay dara loo koy defal gratuitement. waaw maa ngi or bi defal ma. affaire yu yomb ci yow lool. waaw affaire bi yomb. léegi nee na léeg-léeg jinne bi dina ko def léegi am na boo demoon di faju ji ci yoon bi mu am yoo dajal ak yu mel noonu yenn saa yi naka la demee woon. waaw moom bi ma commencé faju si moom ba léegi. bu may dem il faut am lu ma sonal. ci yoon bi ci yoon bi yenn saa yi mu ne la lan. ki ma njëkk a tase moom. dama tase moom ci oto bi mu bëgg ma may benn jaar. mu bëgg la may jaaro. waaw. ah da ngeen xamante. xaw ma ko de. bëgg la may jaaro ci naka. benn jaar daal lu ma def mu ne naa ko jël. nga ne ko la. ma ne ko jël ma ko. après nag moom moo ne jaar bi baax. léegi amul keneen koo dajaloon bi ngay ñëw walla bi ngay ñëw. bi ma ñëwaat si deuxième jour bi tamit am na beneen waay bu ma tase. léegi ki ma war a yóbbu ci waay bi laa leen xaar. léegi bi ma toogee noonu ci garab bi. moom mu nuyu ba pare. kenn la ma mos a gis mu laaj ma lan moo lay metti. après ma wax ko. mu ne ma ndax dangay faju ma ne ko waaw. commencé di ma tegtal ay garab. mais daal nangu ma kaa dëgg. léegi mu ne ma yow ki ngay xaar bu ñëwee dangay ànd ak moom. ma ne ko waaw. xam nga ki may xaaree rek
ki may xaar yegg si mais waa ji daal dafa découragé bi mu gisee waa ji. découragé ci lan. ndax bëggul woon ma dem faji ji foofu. est-ce que loolu du ki nga xamante ne mooy rab bi la toppoon parce que sëñ bi it day wax yu mel noonu nee na yu mel noonu mën na doon rab bi sax mooy feeñu ci yeneen kanam. parce que affaire bi man sax dafay dikkee génn sama jëmmu papa dafay indi lu bëri. day indi yeneen jëm yu la jege. waaw. dafa ma koy wutul benn du ñaar. léegi bi nga commencé faju looy sentir gis naa bari nga ay nelaw ak yeneen yu bari feeñ na ci yow noo ko sentir rek. waaw nelaw moom bëri ma ko woon lool guddi laa ko doon guddi ba guddi waaye léegi moom. fu ma toog même bëccëg bi mën naa nelaw. maa ngi dégg nga naan damaa gëmmentu. waaw fu ma toog rek maa ngi gëmmentu di bëgg a nelaw. waaw ak du jàpp sa yaram bi. waaw yaram bi moom yëpp gis na. waaw te man gis naa sëñ bi mu ne ma loolu lu baax la waaye loolu tamit loolu sëñ bu baax la ci moom nee na kontaan na ci te loo xamante ne ah. te sëñ bi moom wax dëgg yàlla def na sama diggante moom jubóo lépp lu ma wax moom am naa ci yaakaar te dama koy gëm. incha allah yan kàddu ngay tëjee. kàddu yi may tëjee mooy maa ngi leen di gërëm di leen sant. di ñaan yàlla yàggal chaîne bi incha allah. yàlla may leen fan bu ànd ak incha allah. looy wax Cheikh Adama Doucouré ñu la doon faj. ma koy ñaanal rek yàlla yàggal ko fi parce que. askan bi soxla nañ ko daal. ndeysaan. parce que nit ñi moom léegi dañuy laajte xaalis bu bëri te duñ la faj. ndeysaan. moom gis naa ci moom doylu tam loolu bokk na si jikko bu man gën a neex ci moom. ndeysaan dina am na foo demoon commencé fayu ba commencé fay sa xaalis mais waa ji nangu lu yeggale kii bi nu mu demee woon. waaw waa ji moom dama demoon commencé faj ci moom. léegi deuxième jour ma ne damay dem ma woo ko. mu ne yow jël si nga fi garab. mu ne la ñëw nga ba dem. mu ne ma ñëw naa jour boobu ba dem te jour boobu man dem ma ko sax. fekk moom léegi fay naa sama xaalis ba pare. mais moom daal mu daw ci faj bi moom mu ne loxoom day metti. jërëjëf yan kàddu ngay tëjee. kàddu yi may tëjee mooy maa ngi gërëm di sant. di ñaan yàlla képp ku jaar si loxoom rek yàlla na ko yàlla leeral incha allah. amiin jërëjëf. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. العالمين اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللحاضرين ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين اللهم وفق ملوك ورؤساء المسلمين اللهم وفقهم للخير وأعنهم عليه اللهم كن لهم ولا تكن عليهم برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين في مشارق الأرض ومغاربها برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة.